ni muxaddam Baye fekk nañ leen fi njabootu Baye Niass ya aussi fekk nañ leen fi ñuy toog di xaar xalifa bi tey ñoo ngi toog ak Mawlaaya Cheikh Ibrahima Sang Ndiaye macha allah man nag li ma koy laaj mooy déglu woon naa keroog si sa waxtaan nga woote ba def appel bi nga xam ne tey na ñëpp ñëw tertu xalif bi tey mbégte boobu na yow ba nga ñëwee noo ko dundee ak noo ko gisee ba xam li nga doon woote gis nga ko ou pas. salaatu ak salaam ala rasulillah. soxna su tedd maa ngi lay nuyu maa ngi lay mbégee lool di am ci mbégte lool waaw woote bi li ko taxoon rek mooy yàlla subhanahu wa taala mooy ki may ndam li nag yàlla wàcc waaye ndam mu fay da Mawlana Cheikh Ibrahim la ndam li nag ndam la sax waaye gaa laa xarwa ndax doomu Cheikh Ibrahim la kooku lu mu defal tuut na ci moom ndax nag Baye Niass ba dem lëndëmee moom la yàlla feeñal mu fexe ba yëpp leer woy ay woy yu bari yoo xam ne bàyyi na ko fii pour ëllëg ñu koy jàng di ko xam lan la wax moom Cheikh Ibrahim man Baye tiim naa géej yi ñuy duusu tiim naa dëkk yu ndaw yi mooy ay noson sineeg ñëpp kenn ku nekk ci ñoom dem nga wax mënoo ci dara yàlla subhaanahu tàggal Mouhamadul Mahi fii Sénégal muy doomu Cheikh Ibrahim macha allah mu jël solu xànd ak ñoom wax naan la benn groupe bu rafet ana ñoom maa ngi si ak ñeneen ñu du ñoom ak groupe bu am doole dem Darfour bi mu demee woo ñaari groupe yëpp biñ toogee mu waar leen xutba leen ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom nganaay la nga yoroon nga téye ko kenn ku nekk te yaa ngi sama jàmm xol yi tey dëpp nekk benn xol tey mooy liggéey bàyyi moo doon lii rek man bàyyi dama nama ci xet yontu rek loolu dama màngal leen yóbbu leen ci Yàlla subhanahu wa taala kon mooy te lii bi tax mooy léegi Alxuraan waxoon na ne képp ko rey benn nit rey nga ñëpp waaye ku doo benn dund nga ñëpp moom maa ngi na kon tey ñaata ruu la dundal tey soxna ñu dekk wax ci lii bi ma waxee nag man bi may def déclaration bi wallaay dafa gën a ñëw sama bopp bi dama tax mu yàgg na mun wàcc sama bopp bi rek mu ne ma waaw man xanaa man dama feebar man pourquoi pas ndam la toll nii est-ce que du amoo droit ma publier ko àddina bi yëpp yëg ko kay danaa ko def parce que fii ma toog nii tey àddina yëpp mooy seetaan tey wax dëgg su ma waxee dana am ñu bari ñu ko déglu tey bàyyi dana wax ne joxe ci mbooloo am na solo parce que am na ko boo joxe te xam nu muy joxee waaye wax ci mbooloo am na solo mooy tamit may dama xam loolu nag ma dégg ci waxu Cheikh Ibrahim ba ma woo àddina bi yëpp ci gaañ man nag képp ko nag taalee bàyyi képp nag ci islam gaañ am nañ ndam islam am na ndam nañ dem ñun ñëpp na rajo yi dem télévision yi dem maalam lépp dem ñu tettu ki nga xam ne tey mooy xale bàyyi ci ko suuf si mu ñëw nga xam ne nit la koo xam te àddina yëpp bëgg nañ ko te moom borom xol bu yaatu la xol bu laabir la am xol bu set la am xol bu set la am te di borom xam-xam boo xam ba yàlla may ko ay hikma ci xam-xam loo xam ne maasa jëfe na ko am ndokkeel ba sëriñ bi son lii moo tax ba ma waxee korog sama xol laa ko waxee maa ngi asab ba daanaka sax boo soo sama ji ñu bëri sax mënuñ xam li may wax ngir boobu tàng naa trop ci li may wax parce que am na ci mbëggal trop kon maa ngi leen ndokkeel baax ci laaj bi rafet na taaru na sëñ maa yàlla baal ko fii yéen ko fi yàlla yàggal waaye yéen ñii tamit di tar islam yéen yàlla yàggal fi bu baax ndax nag yéen sax waxoon na ne balliqu anni wala aaya jotañ ci man doonte ma nekk benn aaya yaa ngi jotal yaa ngi melal yaa ngi rafetal yaa ngi taaral taal allahu jamil yuhibbul jamala boobu la yaa ngi yaa ngi taal ay micro mu xam ne yaa ngi waxtaan ñi xam yëpp yal na yàlla gërëm ñëpp daje bi daal li ko tax a jóg islam ko tax a jóg daje bi li ko tax a jóg mooy tariqa tiyaan ko tax a jóg iman dem li ko tax a jóg aussi mooy islam mooy xam yàlla kon ñun ñëpp da yal na yàlla xam ñu suñu borom subhanahu ñëpp noppalu ñëpp dugg àjjana yal na yàlla gërëm ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy kuñ xam kuñ xamut maa ngi leen di ko jëm di leen ziare wasalaamaaleykum jaajëf Cheikh Ibrahim